dal leena jamm combat ba jeex na kon ki nga xamantene mo di reug reug amna ndaw ndam ci kaw ki di sages kon bunti day ubbe ko ci kaw ki nga xamantene mo di reug reug ci mu meuna gëna avancer meuna jël ci li nga xamantene ñoo di coup les grands naka non continue avancer ci li nga xamantene mo di MMA kon combat baangi nonu ci dir bu gatt ki nga xamantene mo di reug reug amna ndaw ci kaw ki di sages kon ki di sages doomi doubles raki ball gay de mom la ki di bo reug reug daldi andam ci kaw.